mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. leen ak jàmmoo mi sax internet yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmmoo ci xibaar Serigne Babacar Sy Mansour nekk rek xalifa du Tijaan yi moom nag génn yëkkati ay kàddu nag yónni benn ndawam daal mu def fi benn wax rek wax ak ki nga xam moo di Macky Sall moom nag Serigne Babacar Sy Mansour nag li mu wax mooy daal président Macky Sall nag moom moo yàq nag li nga xam si ne moom moo di réew mi ba tax na sax wax jooju instant bi moo ngi lëmb réseaux sociaux yi ginnaaw nag Serigne Babacar Sy Mansour ñëpp doon xaar Serigne ci nanu génn wax ki nga xam moo di Serigne Babacar Sy Mansour ne nekk xalifa Tidiane moom daal instant bi daal génn na yónnee ndaw wax daal ne ki nga xam si ne moo di Macky Sall nag instant bi moo yàqu réew mi ndax ku génn rek nga tëj ne nag trop Macky. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis